lu gën ci ëtt yenn kaay yi. mbokk yi nag tey jii li gën a fës nag xët yu njëkk yi la ñuy jàng rek ndaxte Arouna Diouf tey moo doon def journal bi ñu doore ko ak la tribune moom nag neen daal rëbb gi ni rëbb ay milliards ginnaaw Aïda Ndiongue nag ñu ne ab laaj la kan moo ci tegee loolu ba tey tamit daal mbiru Karim Wade ñu ne nag Tamaro Seydi moom nag waa CREI yi déglu nañ ko ci wàllu tamit li nga xam ne mooy politique Alioune Sall nag candidat ci mairie bu Guédiawaye nee na nag yàlla Macky Sall moo ko yebal mu dem milité ji foofu nga xam ne mooy Guédiawaye wala ci banlieue bi ba tey direct mooy mbiru Aïda Ndiongue la wax ndaxte daal ginnaaw nag procureur bi wax ji wax affaire Aïda Ndiongue kon loolu yëngu na nag daal république bi ba tey tamit daal tournée politique Idrissa Seck nag ci biir réew mi ki nga xam ne mooy waa Y'en a marre ci médiation pénale noonu daal kenn du négocier ngir daal riche bi di sacrifier pauvre bi maanaam daal ki nga xam ne dafa am alal sàcc alal lu nekk riche ñu négocier ki nga xam ne daal amul dara nag moom yor alal ñu daal bàyyi ko noonu wala ñu sacrifier ko ba tey rek tamit ci mbiru Aïda Ndiongue ba tey populaire fësal ko Y'en a marre nag ne daal complot yi daal ginnaaw ndoddu askan wi la secrétaire général bu gouvernement bi rek indi ay leeral ci loolu ba tey tamit jigéen ñi libéral yi nag ñoom daal nee nañ dañoo nag daal sunguli bi ni sunguli rek Aïda Ndiongue loolu dong la du leen ba tey tamit daal li nga xam ne mooy libération moom nag daal nee nañ nag boo dem nag danañ déglu nag ñi nga xam ne ñoo jiite banque bi nga xam ne mooy kon CBAO Attijara bi nga xam ne nag daal fa lañ fekk koppar yooyu nga xam ne Aïda Ndiongue fa la ko nag dencoon Dakar nag daal neen bu fekkee nag jébalul Aminata Touré waa Bamako loolu nag daal ab li nga xam ne boo def laa ngi daal diggante Sénégal ak Mali danañ daal taqalikoo ba tey tamit lu jëm nag ci mbiru li nga xam ne mooy médiation loolu daal dafa mel ni nag indiwul daal dafa mel ni des rimes ak Aïda Ndiongue ba tey tamit as la fësal moom ak photom ñu ne daal ay lu mat daal ñeent fukki milliards ak juróom-ñaar yi nga xam ne daal moom lan ko nag wax ne moo ko moom Aïda Ndiongue nag daal indi day leeral ci loolu ginnaaw ay ñu ko demoon seet ko ci kaso ba moom nag neen daal milliard am bu njëkk moo ko am ci 1993 ba tey sax neen daal or bi nga xam ne ko koy jiñ daal takkaaw yi neen daal même nag soxna sa Sultan Brunei amul lu toll noonu moom nag nee na daal amul benn euro wala benn dollar ci coffre loolu yëpp nag sa ko ki nga xam ne mooy nag daal candidat présidentiel ci Guinée Bissau bi kon di Faustino Fodit Imbali moom nag nee na daal diggante Macky Niass ak moom daal leeral ci loolu enquête daal nee na nag mbiru Aïda Ndiongue Aïda nag mooy arbre bi nga xam ne mooy ndëbbu forêt bi maanaam daal leneen li ci am loolu nag ci biir kofor yi nag daal ñu waxaat indi nay coow ak del jigéenu PDS tamit dafa mel daal lu bëgg taxaw aar ki nga xam ne mooy Aïda Ndiongue ba tey rek ci wàllu yooyu quotidien nag moom indi nag beneen xibaar moom nag daal détournement ak tamit daa abus de ci benn ONG catholique loolu daal nee na daal mauvaise samaritaine ba tey tamit li nga xam ne nag mooy le soleil moom nag Macky Sall mooy inauguration hôpital bu xale yi nekk ci Diamniadio Macky Sall nag dëgg daal dafa bëgg nag réew mi mu def fa daal fu ne système de santé performant ba tey rek tamit Walfadjri moom mbiru nag daal détournement ci wàllu sapeur pompier benn haut gradé ak lu mat fukki ak ñeent yoo xam ne ñoom daal fi ne nii ñoo ngi nag kanamu yoon li nga xam ne nag tamit mooy beneen daal journal mooy xam ne nag wax ci tamit xibaar yi muy nag Sud Quotidien moom nag daal interdiction bi nga xam ne dañ ko dakkaloon ngir nag chinois indien yi bañ see jël nag fii ferraille di ko exporté loolu nag mu mel ne daal indien yi nag dana ci li nga xam ne mooy kon décret boobu loolu nag moom la kon waa Sud Quotidien fësal observateur nag moom daal mu wax mbir bi kan coowru Aïda Ndiongue tamit la fësal mu ne daal ñeent fukki milliards ak ñaar am na nag affaire bi am na ay fay am na ci loo xam ne daal dafa jaarul yoon ba tey tamit daal ci wàllu nag jourement kii nag moom daal nee na muy nettali bis bi nga xam ne ko fekkoon nag daal ci soxna sa jàmbur loolu nag mooy daal mbir yi li nga xam ne tamit mooy stade moom Quotidien Sport yi moom nag mu fësal daal li nga xam ne mooy Chelsea nag daal ak Eto'o ginnaaw ba dugalee ñetti bal rek ci 21e journée moom nag ñu gagné li nga xam ne mooy Manchester United Sadio Mané nag moom daal dafa mel ni moom nag dafa étouffé li nga xam ne mooy Bayern ginnaaw ba nga xam ne ci benn match bu amoon nag match amical Salzbourg gagné 3-0 li nga xam ne mooy nag daal waa équipe bu Guardiola bi moom nag ne daal Sadio Mané séduire na Guardiola loolu rek mooy li nga xam ne daal seen xët yu njëkk faram-fàcce bi nag mi di leen rek Arouna